asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa Murid Sadikh TV ñoo leen di siyaare bu baax leen màggal leen wormaal di siyaare mbokki taalibe yëpp rawat na dongoy Serigne Cheikh Diouf Murid Sadikh yi maanaam bu ngeen gisee laxasaay bu doy waar bi ñi nga xamante ne ndeysaan ñooy jawriñu soldaaru Serigne Cheikh Diouf Murid Sadikh yi kooku Daouda Dione la ak ki nga xamante ne mooy Baye Fall Diagne Demba Baye Cheikh Sène Seydina Aline Pouye ak nga xam mooy Seydina Aline Diagne Serigne Ibrahima Diouf Touba Wakam ñoom ngeen di gis ni ndeysaan ñu njëkk ci nga xamante ne mooy maanaam mën nañ ne lu ci bëri ci ay loxoom lay jaar muy Baye Fall ak Cheikh damay faral di wax nag ne ñaari Cheikh yi Baye Murid la ndax ñaari jëmmi kenn lan te luy yàgg rek day dëgg waaw kon Baye Fall ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare bu baax a baax yu def te ñaan suñu borom kattanal leen waaye mu dooleel leen ba yéene bépp boo xamante ne am ngeen ko ci ku tedd ki di Serigne Cheikh Diouf Murid Sadikh rek suñu borom defal leen ko te defal leen ko seen jot ci barkati Cheikhul Khadim ñuy laaj rek maanaam boo nuyoo ba pare rek ñu doon laa questionné laaj la maanaam nan nga gisee màggal bi kon dañ lay bàyyi nga nuyoo ko mbokku taalibe yi ba pare ñu doon di xuus si waxtaan wi waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Saliou ñu ngi lay siyaare bu baax Baye Fall Murid Sadikh di siyaare waa site bu am solo bi di Murid Sadikh TV leen di jaajëfal bu baax di woowaat murid yi ñu xam ne bii mooy suñu site nag bii lañ moomal suñu bopp Murid Sadikh TV leen di siyaare bu baax di leen di jox seen wàcc waaye di leen di kontaanee ndax de macha allah kontaan nañu macha allah ak sa dèjà macha allah kon dégg ngeen maanaam nuyoo bi nga xamante ne moom la nuyoo kon Baye Fall ñuy laaj rek maanaam nan nga dund màggal gi ak waajtaayu màggal gi nan ngeen waaje màggal gi. ndeysaan xanaa mbégte rek ak kontaante ak santaat sëriñ bi bu wër a wër xanaa di waxaat rek ne liggéey bu sell bii de liggéey la boo xamante ne nii ñu ngi koy tuddee soldaaru Serigne Cheikh Diouf Murid Sadikh soldaar nag bëri na ay façon ndax ci biir liggéey bi liggéey bu yaatu la boo xamante ne nii tënk yi bëri na ndax ci biir soldaar yi am na ay sécurité yoo xamante ne ñooy sécurité ku baax ki di ko taxaw am na ci ñoo xamante ne ñoo yor wàllu organisation màggal gi maanaam lépp lu ñuy coordonné ci màggal gi daa mel ni ñooñu ngay waxtaanal nii muy ci diggante murid yi nga gis ak seen i laxay saa yu jekk yi ak seen i déguisement yu jekk yi lépp lu ñuy organiser si màggal gi rek ci seen i loxo lay jaar lépp luñ ciy lijjanti itam ñoo koy lijjanti ànd koog mboolem nag njabootu Serigne Cheikh Diouf Murid Sadikh di ci wër nag ngërëmal Baye Murid rek waaw ngërëmal Murid Sadikh rek lañ ci bëgg ñun ñëpp muy ñun ñëpp ndawu Serigne Cheikh yi di xàccandoo di dóorandoo muy lu yàgg nag di dox xëy na yaakaar naa ne ci màggal gi yaakaar naa ci lañ dugg ci suñu 14 ans di ko liggéey fii ci kër Baye Murid kon xëy na ci tënk mën nañ ne noonu la demee waaye nag moom leneen li ci rafaatal mooy que ne mbégte kontante muy que ni ay xol yu ànd di defandoo te di ko defee ak yéene amaana nag dañ naan buñ koy jublu di ko waajal day nur lu jafe lool waaye buñ yegsee day yomb lool ndax xol yi ak bëgg giñ ko bëgg xëy na loolu moo koy gën a yombal waaye di soñaat ñëpp xam ne liggéey bi du lenn lu dul pas-pas ak tolluwaay ak gëm-gëm fonk suñu sëriñ xam ne ñun amuñu lenn Baye Murid la na am mooy suñu lépp nag ñun itam lépp luñ mën a am muy mu néew mu bëri ñu ñëw jox ko ànd koog nag xidma ndax tey jii mënoon nañoo jël suñu alal xëy na ñëw def ko ci màggal gi ba pare dem dalaat feneen wala ñuy demee neen mais nag ñii di nekk ci biir liggéey bi maanaam mbooleem nag ndax Baye Fall yaa ngi ci ñëpp a ngi ci waaye dañuy jël seen ñaq ñëw def ko ci màggal gi ba pare ànd koog sëriñ bi di dugg di génn di lijjanti ñii nekk ci bernde ci wàllu waañ bi di togg añ yi ñii nekk ci sécurité bi di sécurité ku baax ki ñii nekk ci xasida yi di durus ñii di toppatoo gan yi maanaam daal lépp ci ñun ko mën a waxee muy góor ñi muy jigéen ñi kon liggéey bi nag kuréel la boo xamante ne maanaam bu yaatoo yaatu la mbooleem njabootu sëriñ bi daal ñoo àndandoo def bi xidmati Murid Sadikh ànd ko di ko liggéeyal Baye Murid kon ñu ngi ciy woo ñëpp liggéey bi liggéey la boo xamante ne sëriñ bi gërëm na ko te bëgg na ko àndandoo xàccandoo dóorandoo ci barke Baye Murid jaajëf yaaram bi ci gàttal ndeysaan macha allah dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ne moom la yëkkati jébbale ko ci maanaam nag mbooleem képp koo xamante ne ndeysaan taalibe bi sëriñ bi nga wala ngay soppe wala ngay dëkkandoo yaa xam loo ci mën di doon ci sëriñ bi rek maanaam kàddu gi moom dalaa bàyyiwul ndax dafa maas nuun gi tey Baye Fall ñuy laaj te maanaam waajtaayu bés bi nan ngeen waaje bés bi
waaw ak xel mu dal rek mu mel ne ndax nag nit li ngay def te muy dëgg ci yow kooku nit mënu la kaa seereel mais yow mi koy def xam nga fi mu la toll xam nga ni nga ci mel ñun yàlla daf ñoo dimbalee muy sëriñ bi daf ñoo dimbali waaye dimbali gi mu ñu dimbali ñun xam nañ ko nag maanaam waaye di wuñu parce que nag ñun suñu ndaw yëpp nag dañ koo jël dëxañ ko nag jox ko ku tedd ki Baye Mouride parce que nag boo génnee 14 ans si suñu ay at loolu yaakaar naa ndaw ay xale yu ndaw moo fay des waaye nag depuis boobu ba léegi nag ñun ñu ngi ak moom di maanaam bokkuñu lenn demuñu fenn suñu lépp Baye Mouride la ci la ñuy xëy ci la ñuy gon moo tax wàccaay bi biñ koy waaj def nañu ay réunion yu gàtt nag waaye ci diir bu gàtt liggéey bi li mu réeré ci diir bu gàtt lañ ko coordonné ñoom ñii doy nañ ma seere waaye itam sell gi mu sell itam mën naa ne la daanaka maanaam dañoo wóoluwante suñu biir ndax nag man ak Baye Cheikh mii ñoo jiitu si bi ñu wëree bagage yëpp def coordination bi lépp ci lañ jël bagage yi daal di ñëw bi ñu ñëwee nag dañ leen fee nekkal ñoom ñu nekkal ñu fee yaakaar naa yow xëy na xam nga ni muy demee waaye nag daa jaar dongo yi xam liggéey bi liggéey la boo xam te ne coordination bi dafa jaar yoon parce que équipe la buñ nee équipe man ak Baye Cheikh ñooy coordonné bagage yi waaye am nañ trésorier muy Ibrahima Diouf muy borom Touba Waka nga xam ne que lépp loo xamante ne tey jii dox nañ ko ci bis bi bu laajee maanaam génnee xéwal moo yore xéwal gi moom mooy mot li facture bu mu mën a doon liggéey bi nag liggéey la boo sell boo xamante ne lépp mën nañ ko décortiquer dërëm par dërëm ba fi muy yegg si kon ku ci def sa ñàkk moom xamal ne muy dërëm muy ñaar dërëm boo ko joxee dongo yi dañ koy defaat ci liggéey bi te di ko xeeb kon nag mooy li ma wax rek mooy que ne ñun amuñu kenn amuñu lenn ku tedd ki la ñu am muy Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh mooy ki ñu dimbali mooy suñu xet laa kon moom donc lan yaakaar ñun xooluñu keneen namuñu leneenu keneen nag ñun suñu Cheikh rek la ñu wut te mat na ko sëkk nag ndax nag ay ndaw lan waaye nag moom dimbali nañu mooy ñii nga gis kenn du leen di gis nag di sikki sàkka ku leen gis naw leen li nga leen di nawee nag Baye moo ko def ci ñoom doxuñ ci daray caaxaan waxuñ ci daray caaxaan bëgg sëriñ bi lañ def di ci dox di ci xëy di ci gont kon nag mboolem njabootu Baye Mouride yàlla dimbalee na ko lenn muy dégguñu ne njabootam lañ jàpp fee mooy def naka sulul noonu wala moo jëlee fi jàmbur yee wala moo dugg ci lu mu warta dugg mboolem njabootam muy Baye Fall yi muy mbooleem li lee mbooloom rek soo leen gisee mooy que ne ci bëgg ko la ñuy dox civilisé bëgg seen bopp tuxuñu naanuñu sàccuñu te nag day am feneen ak feneen waaye ñun moom mucc nañ ci gars yi fooyewuñu cigarette fooyewuñu leneen alcool fooyewuñu leen sëriñ bi lañ bëgg nekk ci ñii dañuy turus xasida gars yi nga gis yëpp ku ci ne ay ndongo daara doo nga fi daje waaye nag dañuy jël lépp teg ko ci xidma te nag ci la mbir mi nekk defar ay ñam fi mu toll nii fii ñu toog ci ay kaw yaakaar naa ci ay frigo lañ toog yaakaar naa lu sedd li mu ngi fi muy ndox dara manqué wu fi muy que ni boisson moom lañ doon dugal léegi nii dugal nañ fi boisson bu bëree bëri fruit yi itam dara manqué wu fi daje lañ ci lu yaatu takku war koo jox gan yi kon kër gi fii jàpp naa ne plat par plat bañ commencé lekk yi ak léegi yaakaar naa ne kër gi kenn lekku fi loo xamante ne maanaam da nga naan lii jàpp naa ne li ñu waroon a finaaloo tey jii nii démb moom lañ demi finale muy final ay waaw gars yi ndawal li dara manqué wul mën naa ne la ay tufi doy waar la gars yi réeree démb boole koog yeneen i xéwal ay pala moo fiy daw nii may wax ak yow gars yaa ngi ci xéwal yi di defar añ yi te buñ ci noppee yaakaar naa ne ñu ngi waajal reer yi ay reer yu bakkane kon dañ naan maanaam lépp loo xamante ne waaye mu ngi koy nam nun am nan ko fii te di ñaan nag mu gën a yokku fekk ko ay édition fekk ko ay màggal an ko mboolem njabootu Baye Mouride ñun benn lañu njabootu Baye Mouride parce que ñoo bokk ki ñu bëgg suñu bëgg daa daje ci kenn muy Baye Mouride mënuñu koo seddoo kon ñun ñëpp dañuy ànd noos ak moom rek doxal ci xidma ak Baye Mouride parce que amuñu kenn mooy suñu lépp ba pare bëgg li mu am bëgg ay dongo nga xam ne que kenn amuñu intermédiaire ak ku tedd gi ñun ñëpp ku ci ne da ngay dem ci kanamu sëriñ bi mu ubbil la nga wax li nga bëgg a wax mu wax ak yow tontu la lim la war a tontu nga dem dox kon sant nañ ko bu wër a jóg di ko ñaanal mu yàgg loolu te wër mënunoo wax lépp nag ndax day am foo am boo ñu fa fekkee rek ndeysaan bu ñu waxee suñuy bëgg dañuy dugal waaye nag li wër te wër mooy kani sant nañ Baye Mouride gërëm nañ ko di ko ñaanal mu yàgg fi ndax bu fi yàggee maanaam lépp daal di jàpp ni xanaa di sàkkuwaat ñaan rek suñu borom gën a tàppe xol yi gën ñoo boole ñu xam ne ñun amuñu lenn liñ bokk mënuñu ko séddoo muy sëñ bi kon jàpp naa ne ñun moom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk lépp nit mën ngaa bokk ak moom ndey ak baay te amaana
mu am lu leen séparé waaye nag ñun ñii ku mu neex mën ngaa wër fu la neex waaye loo wër dañuy daje fi ñuy daje mooy sëriñ bi kon day mel ni xëy na foofu la ñuy tënkee suñu kàddu mais daal bëgg nañu te Mouride Sadikh TV tamit ñu ngi ciy woo gaañi nan jàpp ne site bi mooy suñu site lu mu laaj nañ ko def nañ ko jëmmal ndax nag tur biñ ko jox rek waaw daa jéggi dayoo ndax site bi buñ demee ba tuddee ko ku tedd ki ñu yaakaar aduna ak alaaxira ñu ne maanaam site bi Mouride Sadikh TV la kon ñun moom loolu mooy suñu télé mooy suñu site amuñu leneen nan ko jàpp nan ko gën a wagar nan ko gën a téye te xam ne nag bu demee ci kaw yaakaar naa moom siiwurul leen actualité bi yëpp Baye Mouride la leneen luñ ci rafaatale rek ci ndigalam la kon jàpp naa ne kon Baye Sall di Baye Fall bëgg nañ lool. wallaay danoo kontaan. ndeysaan macha allah dégg ngeen li nga xam ne noonu la ko Baye Fall yëkkatee kaddu yi am solo yoo xamante ne ku ci nekk rek maanaam mën nga cee jëriñu tey maanaam ñuy laaj ndax dañoo gis ñoo xamante ne tey jii nii maanaam mën nañoo gis liggéey bi xemmam ko te maanaam du ñu am porte buñ jaar maanaam liggéey bi ku ci bëgg a tàbbi nan ngay def ba tàbbi ci biir liggéey bi. waaw loolu de yaaram jafewul le lu yomb la te tamit tëjuwul it waaw ku ne mën na cee bokk. amaana nag boo koy gis da ngay jàpp ne que xam nga boo gisee kuréel bi yaatuwaay bi mu yaatu da ngay gis am ñoo xamante ne maanaam dañuy taxaw di sécurité ak ni nga koy gisee mën ngaa jàpp ne maanaam ku taxawul sécurité rek mënoo bokk ci liggéey bi déedéet am na ñoo xamante ne nii bokk nañ ci liggéey bi newuñ ci daara ji nii maanaam seen i ñax mu ngi fi muy ñu ne extérieur bokk nañ ci muy ñu nekk partout dans le monde liggéey bi daal liggéey la boo xamante ne sëriñ bee bëgg mu yaatu soxna yi bokk nañ ci am nañ seen kuréelu bopp yaay Fallou Baye Mouride yi lañ leen tuddee ñoom am na luñ dajale ba indi ko boole ko ci liggéey bi muy xaalis bu takkoo takku boole koog dem ci waañ wi di defar ñam yi di jox Mouride yi beneen bi si toog mooy que ni cotisation bi ci jiitu ci liñ tënk mooy chaque année at bi 15000 francs première maanaam tabbi bi waaye nag ay projet la ba ay millions nag waaw maanaam lu waay mën ci Baye Mouride rek da ngay def waaye nag tàmbali bi ci liñ lay bindee mooy ci première at bi li personne bu ne 12000 la woon waaye yéegal nañ ko nag ndax nag jamonoog li muy laaj yéegal nañ ko ba 15000 mais 12000 moo nekkoon membre bu ne 12000 waaye nag yaatal nañ ko ba fi mu toll nii maanaam dañ koo def daal xidma ak Baye Mouride amul yemukaay lu waay yéene te war koo liggéeyal sëriñ bi da ngay ñëw tàbbi ca la nga mën a tàbbi waaye liggéey bi moom tëjuñu benn porte boo ñëwee jour bi nga tàmbalee xamal ne yow membre nga ka fa nekkoon fukki at wala ka fa nekkoon ay at itam yóbbulu la dara ndax nag sëriñ bi xamewul dongam bi am dërëm ak bi ñàkk dërëm ak bi am ki am ay millions ñun ñëpp la boole yemale ku ci wéet ak moom boo gàttee xel da ngay jàpp ne que sëriñ bi yow la gën a bëgg ñun nag doxin boobu lañ teg ndax moom noonu la ko bëggee moo ko bañ ba ne liggéey bi yaatal leen ko ci biir dongo yëpp kon amul ka dëkk Kajaw amul ka dëkk Sonkat amul ka dëkk Angal ka dëkk feneen ak feneen a ci bokk yëpp bañ a nekk sax extérieur ñoom ñu ngi ci biir liggéey bi di dox kon liggéey bi moom képp ci bëgg a tàbbi rek boo jaaree fi nga war a jaar dinañ bind sa tur Babacar Pouy mii moom ak jawrin Ablaye Thiaw ñooy doxal liggéey bi ñun lañ tuddee ne ñun ñoo koy coordonné ba ci yow mii ku jaar ci yow di Baye Fallou Mouride Sadikh da nga ko teg ci kot xamal ko lan mooy liggéey bi ndax am na ñu jaar ci yow tàbbi si biir liggéey bi Ousmane Pouy noo rëy ni moom mi nga xamante ne moo jiite sécurité yi wàllu ñuy taxawu sëriñ bi ci wàllu sécurité képp koo xamante ne maanaam màcc nga ci côté boobu te bëgg ko it boo ñëwee dana fexe nga am déguisement dana fexe li war ci yow yëpp nga am ko sa cotisation ñëw nga féete côté boobu liggéey bi daal liggéey bu yaatu la waañ ak café ak lépp ci biir liggéey bi la kon maanaam même boo joxee sa cotisation sax ñëw toog sax bokk ci durus ci biir liggéey bi la bokk kon liggéey bi amul laal yemukaay ci gàttal waaw Baye Sall ci question bi. ndeysaan macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di am solo yi nga xamante ne yëkkati nga ko jëmale ko ci mboolem taalibe yi nga xamante ne ndeysaan suñu borom day dogal ñu gis liggéey bi xemmem ko waaye maanaam pour ñu gis yoon wi ba jaar ci day xaw a jafe waaye képp koo xamante ne maanaam dégg nga kàddu yi rek pour nga jaar pour dugg si biir daara ji dana yomb lool kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal ñu ngëneel bokk ci nekk yéen boo am ci Baye Mouride rek suñu borom defal la ko te defal la ci kaw rajo ci barke Serigne bi kon jaajëfati waa leen góor jaajëfati